assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki réew mi, bokki àddina, ñi ngi leen di nuyu te di leen gërëm di leen sant ci turu Sëriñ Saalihu Mbakke. suñu ma ko mayee ma tàmbalee ko ci sunu bokki njiiti diine yi nga xam ne danoo bokk ak ñoom mbir mi te waxtu wu nekk ñu di fi toggoo ay coono di ñëw di fi am ay fan te lañ fa bàyyi mooy li ñu fiy fekk si. kon nag loolu cant gi mu yayoo maa ngi leen di sargal ci ni Sëriñ Tuubaa waxoon ci weeru koor di ko ndokkeel ne ko ahlan wa sahlan yow weeru koor. kon yéen ñii ak seen xarkanam yu leer yi ci leerug yàlla tabaraka wa taala yéen ñi ngi leen di ndokkeel ci bayit boobu. foofu it dana ma may ma wax tuuti ci tariqa benn bu wuteeg moroom ma ci li lislaam wax amul. aji makka, julli juróom, azaka, koor ak shahadatu an la ilaha illa allah. ana lu ci nekk mooy toolub yàlla bi dafa yaatu, am béréb yoo xam ne ay jànj la di kekk, am béréb yoo xam ne dafa nooy. nitug yàlla ku ne nag fa la yàlla yebal dalay jox jumtuwaay yu xeetoog loola. loolu moo tudd tariq. loolu it mooy parti politique ci àddina. citoyen mooy jullit, militant mooy talib. yaakaar naa ne benn parti bu wuuteeg morom ma ci constitution réew ma amul, wala frontière u réew ma, wala drapeau wu réew ma, wala hymne national bu réew ma. xanaa kay kenn ku ne danga naan sama janax nii laa ko mën a toje di toj sa janax ca na nga ko xamee. kon nag loolu rek moo am. nu sant yàlla nag bi nga xamee ne noonu diine lislaam ji nu yàlla jox bu nu ko bëggoon a soppi ngir ay tarixa du nu ko mën, ndax daf koo aar. lislaam mooy laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah. te bu ngeen ko seetloo baat bu guddee noonu te benn tomb amu ko, foofu nga koy gisee. wax bu ma tee ñaari bar rek tomb ya bari ca, su boobaa day nangu soppi. iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in li tax tomb ñëw ci arab dafa am ku ko doon jàng ne ataaka bi abdin wa ataaka bi sab'in. ñu ne lii buñ ci sakkut pexe alxuraan ji dana yàqu. waaye laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah benn tomb amu ci. moo tax lislaam kenn du ko soppi, kenn du ko waragi, kenn du ko fabit di ko méngaleeg la nga xam ne yow yaa bëgg mu doxe noonu. yàlla du ko nangu, ndax boo tombee ci kaw ñu ne la dindil amul tomb, boo daggee ak alif ñu ne la delloo ci la dëkk. te jullit bëgg na ñàkk solo moo la koy wax. kon nanu sant yàlla bu baax ci loolu. ma dikk ci délégation bi nga xam ne moom la nguuru Sénégal yebal te ministre de l'intérieur jiite ko. président de la république yebal ko mu wax kàddu yi mu wax jëme ko ci sëriñ bi, jëme ko ci bokk yi, jëme ko ci yoon wi. ni nga ma ko waxee ni la ko koy jotulee. te ci biir loolu comme ginnaaw yaa ko fi taxawal, ñi nga xam ne ñoo fi nekk représenté yeneen i parti, yeneen i mbooloo yi àddina ak corps diplomatique bi nga xam ne moo nekk fii te bàyyi koo ci réew yu bari, noo ngi jaarale ci yow itam ndokkeel yi leen di sëriñ bi di ndokkeel na nga leen ko jottali. yéen mbokki taalibe yi, def ngeen li ngeen war a def. Sëriñ Tuubaa woote na ngeen wuy si, ba tax na li yàlla digge ci ñu woola nga wuy si da ngeen ko gis. ma bëgg rek fàttali leen tuuti, waxtu wu ngeen xewlee mboolem ñi ngeen bokkal lislaam dañuy ñëw. ma bëgg nag ngeen bàyyi xel loolu. sallallahu alayhi wa sallam dafa wax, yàgg na ko wax, waaye xaj gi mu mujj a def
da ko caa baamu ñetti yoon mu ne lu nay ab jullit araam na ci bépp jullit deretam alalam ab deram deretam alalam ab deram loolu nag ku ko sàmm ci sa mbokkum jullit dara daa desetut ci loo ko mën a sàmm bu kenn tudd nit ngeen di ca teg dara ndax looloo tudd yàqub der bu kan jekku alali moroomam wala mu man ko aaral mu bañ koo def tuur deret nag Sëriñ Tuubaa dane waxuma la ko bokk ci man di tuur deret waaye rey yiy lore ni ki jiit ak jaan bokkul ci sama mbir Sëriñ Tuubaa moomu nag dafa wax ne lu ma waay jàppi lu dul xadimu rasulillah ak ndoxa la ko yóbbe te ku yaakaar ne da nga liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam lu mel ne ni ma koy liggéeyale loolu yi doom mu ne liggéeyal naa ko loo xam ne ma nga ca rawdatu ba ci madinatul munawwara te yowmal qiyamati lañ koy xam mu ne dama liggéeyal ñi nga xam ne ñoo fi yoroon ni ngir bañ gërëm Cheikh Abdul Qadir Jilani làq naa ngërëmam Abul Hasan Azazali làq naa ngërëmam a Cheikh Abul Abbas Ahmad Atijani làq naa ngërëmam radiya anni alxulafaa al-arbaa xustu rida almuqarrabin almutbaa dama ko fàtte woon mu ne xulafaa al-arbaati yépp gërëm nañ ko ña topp ci ñoom te jege yàlla ñëppit laq naa seeni ngërëm mu teg se ne ba tax nag koo xam ne neexuma la sama mbir neexu la man sama mbir neex na yàlla neex yonent bi neex nit yàlla yépp te loola doy na ma ministre bi wax na fi léegi lu doy kibaan rapport boobu mi ngi nekk le 25 octobre 1915 Antoine moomu wax na ca lu bari ci yëm Serigne Touba dama lay dëggalal rek nee na booy wax ak moom doo ko mën a yey ndax loo wax mu teg ci dara école bi ngeen di romb ci Ngaabu tubaab yi ñoo ne woon sëñ Touba dañ ko fiy def te yaay wut ña cay jàng te da ngay fay kay jàngale te yaa koy sàkket mbaa nga tabax ko sëñ bi nangu waaye ku dem doo jàng mooy wax nee na ñu ne ko yaa ngi leen di yabal waaye du njàng sëñ Tuubaa dema nee na mu ne ko yabal leen ñu jàng laa man waaye duma leen gàccim njàng ne ko ndax yow ku la gawoon ci jàng wolof dana la neex na nga ko xool da nga ko ci gis nee na ñu ne nañ ci sàkk pexe ñu wut benn tubaab bu tudd Fatina Touré yabal ko Ngaabu mu di fa jàngale waaye amu fa lu mat weer jébbalu ci Sëriñ Tuubaa ne ko dama bëgg tudd saw tur ñu tudde ko Ahmadou Bamba Mbakke wax na ne mas naa invité Sëriñ Tuubaa Jurbel da nga ko ca gis mu ñëw mu ne ko man tey doyewuma la service danoo baaxoo bu nu amee xarit di ko woo ngan ma bëgg nga wax ma loo bëgg Sëriñ Tuubaa ne ko defaral ma café waaye ci sama kanam nga koy tàngale nee na fekk baayam donne na ci maamam benn cafetière boo xam ne guerre bi amoon diggante France ak Russie bañ fa demee ca lañ ko jëlee moom ko denc ko nee na keroog laa ko mës a génne tàngalal ko ci café mu ne ma des na ma ne ko mu ne ma suukaru su bekk sama borom daf ma ko tere tel si nga may wutal mu yónni booyam ca marché Njaareem mu wër gisu ko mu ne ko kon jox ma café guñ suukarut gi ma naan ko Sëñ Tuubaa naan café guñ suukarut gi ba noppi teg ca leneen ne ko kopp bii ma naane denc ko te bu ci keneen naanati mu def mu baare wax ne dafa mel ne moom dafa xam boppam ndax ni ñu koy wormaale ni lay wormaale boppam moo tax na ngeen xam li ngeen am te dafa am lu bon ci nit mooy complexe ñaara ci am bu Oedipe ak bu Freud bii da lay yëgloo sa bopp ba nga defee ne yaa gën ñëpp amul njariñ bii xeebloo la sa bopp ba nga defee ne ku jóg gën la loolu it bu mu nu dal màggalu Tuubaa gii nu nekk
yaakaar naa ne ambassadeur u Brésil mi ngi fi. waxtu wi nga xamee ne yéen a ngi dundal seen màggal jàng alxuraan joxe ñam tudd yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom it ca lam doone seeni aada ña ngay def lu tudd carnaval de Rio de Janeiro. te li ci kiimaanu mooy bu ñu koy def état ba day mobiliser moyens yëpp, te li ci gën a metti mooy dañuy dox ñoom mobile, du ñu leen fekk ci kër, du taxaw benn bërëb, ambulance yi day dox, wote ndox yi day dox, secours yi day dox. loolu lu doy kiimaan la, te ay fan lay doon ñu topp leen ba wóor ne àggal nañ ci la ñuy def. moo tax sunu borom ni wala tahinu fi ibtigaai alqawmi in takunu taalamuuna fa innahum ya'lamuuna kama taalamuun wa tarjuuna min allahi ma la yarjuun. ñëppay sonn ni ngeen di sonn yéen jullit ñi, te yéen a ngi yaakaar ci li ngeen may sonnal loo xam ne ñoom yaakaaruñ ko ci. Sëriñ Tuubaa mi ngeen tuddee sëriñ bu mag, bu ngeen demee ca sud-est asiatique am na fa pàkkub suuf bu tudd Tibet, xaw a niroog Tuuba ci tur. am fa dëkk bu ñuy màggal bu tudd Dharam Sala, niroog Daaru Salaam. ka ko jiite ñu di ko wax Dalai Lama, lim tekk ci Chine mooy sëriñ bu mag bi. bu leen xeeb seen bopp, da ngeen ciy jàpp te bañ a xeeb keneen. mbirum yàlla nag dafa nanguwul bu la xasee yëkkati yàlla du nangu kenn bokkati la. bu ngeen ko seetloo, bu ngeen jógee Ndakaaru ñëw ba Njaareem, tableau bi wane fi ñuy jëm bindu Touba, Mbakke la bind, waaye kenn jëmul Mbakke, Touba lañ jëm. kiy joxe météo du figuré ci biir carte bi Touba, te ginnaaw Touba waxuma njàmbat de damay leeral mbirum yàlla nim def dul nangu bu la joxee cër dalay yoral boppam, ndax bu keneen jàppee mu wàcc ak moom. du ngeen ci gis Touba Linguère Fatick yooyu ngeen di gis, te fii ci bu dee population 2 millions ak nangam ñoo fi ne. Seydina Moussa ba ko Firawna meree def ne l'obélisque biñ ko tuddee woon monument yi ñu doon bind ay turam nañ ko effacé te génn ko dëkk bi. waaye xam nga lu ko ci yàlla fayee? suuf sépp wa awrasa allahu Moussa wa li qawmihi al arda mashariqa al ardi wa magharibaha. loolu la ko ci yàlla fayee. xeetam bi ci ñi gën a tedd lañ bokk. Firawna kenn gisatul mbokkam. Sëriñ Tuba da ngeen koy jox cëram yéen taalibe yi, da ngeen di nangoo niru li ngeen doon. jébbalu gi gën a rëy ci li ñuy wax ci murit sunu borom daf ko wax ci alquran, ndaxte jébbalu mooy maa ngi nii ni ab malade di def docteur rek la, ni ab élève di def ka koy jàngal rek la, ni ab liir di def ndeyam ji ko jur la, bàyyi ko mu defar ko, loolu la. waaye jaam kenn ko am mu yàlla. waaye fala wa rabbika la yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum summa la yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. loolu la alquran wax. yàlla dafa giñ ne maa ngi giñ ci sama màgg man yàlla ne yow Muhammad ak luñ la mën a wax li ñuy wax du dëgg li fekk dikkuñu ne la jébbalu nan ci yow bàyyi nan la ak sunu bopp. looloo tax Sëñ Tuubaa digle jébbal. lii ñu tuddee sujjóot doonu ko, foon loxo la tudd. waaye même bu tuddoon sujjóot, yàlla bi mu bindee aadama def ne nañ ci sujjóot, ñëpp sujjóot ci. Seydina Yuusufa dafa gént fukki biddéew ak benn di sujjóot ci moom, weer wi ak jant bi di sujjóot ci moom. lu gudd la, waaye fa mu mujj dafa am ba bokkam yépp dajee, ndeyam ak baayam mu teg leen ci kaw lal bi toog dend ak ñoom. fukki doomi baayam yaag benn tàmbali di sujjóot, ndeyam ak baayam it jóg di sujjóot. kon xanaa koo bokkal ñu di yonent bu kenn waroon a bañ a sujjóot ci keneen, ñooñu duñ ko def. ndey ak baay it ñoo gën a màgg ci àddina dañu jóg. moo tax mu daal di mel ne ahada ashara kawkaban mooy fukki doomi baayam yaag benn, wa shamsa wal qamara mooy ñaari ñaari waajuram. loolu yépp dafay mat di leeral. tariqa ak yi nuy def fii jëkkut ci noonu.
li jëkk am gannaaw yonent bi ci ngir mooy abi xanifata te juróom-ñetti fukki at gannaaw yonent gannaaw hijra ci la ko sose Malik ibnu Anas gannaaw juróom-ñeent fukki at ak ñett Shafii gannaaw téeméeri at ak juróom fukk Ibnu Hanbal gannaaw téeméeri at ak ñeent fukk ak juróom benn hadis yi ñuy dajale Ibnu Ishaq moo jàngal Ibnu Hisham siira te siira yi ñuy jàng ci Sénégal yépp Ibnu Hisham moo ko def te kooku moom itam gannaaw yonent bi am na téeméeri at soog a feeñ bi yëf yi daataa dox dëgg mooy as-Siqti wal Junayd Siqti mooy nijaay Junayd Iraq la ñu nekk seen ñaari bàmmeel yi dañoo dend ñoom ñoo leeral sharia ba xam ne shariatu dafay ànd ak xaqiqatu shariatu kese mooy sakket wu amuti xer xaqiqatu mooy xeri kese yu amul sakket waaye lu bon bon xer dana taxaw moom boo amul sakket nag boo amul xer dadul taxaw waaye nag dañ leen di boole. ñu dikk ci Sëriñ Saalihu ñi nga xam ne nag ñooy bokki jullit yi bokki wëlëre yi dama leen di sant ndax nañ war a mel nañ ni ndax dañoo wax ne koo yilifut ku ne sa nawle la kon nawlonte lañ seq ñoom te nawloo nañu Sëriñ Saalihu te jàpp nañ ko waaye nun ñi mu yilif nag dafa am nun war a jëflante ak moom ma di leen xamal ni nit la ñuy màggal ci moom doo ko xool gis ko dëmm yi ngeen baal ma ak dëmm yi kenn du xoolub dëmm xam ne kii dëmm la daane ca biir te kenn xamut lu mu sawa yi nekk ci Houston ci Cap Canaveral lañ xam bay dem ci weer wi kenn du leen xool xam ko te ma nga ca ñoom ñuy dem ci weer waa ki ñëw kon Sëriñ Saalihu nooyaay bi woyof bi yërmande ji bu ñu ko topp nañoo am fuñ ko yem nañoo am fuñ ko yem ndaxte sunu borom dane wa man yataadda xudud allahi fa ulaika hum zalimun te kenn ku ne it war ngaa natt sa bopp ci mbir mu ne ndax sunu borom sax bokkaale bi mu ko teree dafa wax ne maa ngi leen di leeral li tax ma bañ ku ma bokkaale te ci yéen laa koy misaal ndax nangu ngeen li ma leen may ciy soxna ak i alal ak i oto ngeen ñëw fekk kenn di ko jëfandikoo ni ngeen ko daa jëfandikoo noonu ngeen ko bañee ni laa bañe mayit sama nguur gi ku ko bokkaaleeg man kenn ku ne na seet boppam na mu bëggee ku ko aar na mu bëggee ku ko may jàmm na mu bëggee ku ko bàyyeeg boppam mu xaaxtandiku ñoo xam ne daa waxut waaye bëgg na ko te kat wolof dane bukki bëtt bunt bant benn bëtam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu الشيطان وطيب المملك الأوطان بسم الإله وهو الرحمن